ko di la xaar ñaaru atu maam yàlla la yoo xamante ne yaa ngi wër di tuumaal ay góor Ousmane Sonko dama bëgg nga xam ne góor yooyu noonu ngay tuumaal yow yaa leen xam man xaw ma leen man yow laa xam ndax yaa doon ñëw Sweet Beauté Ousmane Sonko dama bëggoon te Ousmane sax yow Ousmane Sonko danga ma bett démb yàkkamti woon nga pare ba dem ñibbi defaat sa mënin comme ni nga koy defee point de presse te ba nga jàkkaarloo ak man yaa ngi doon mel ne xaru yar juge bi moo la doon waxal ci kaw ba nga li nga tontu sax xaw ma ko li nga wax foofu ba léegi xaw ma ko ndax dànk nga doon man ndax man démb maa ngi dégg ngay wax ci sa live ne tontu nga question ni nga ko waroon tontu mais Ousmane loolu amul tontu woo benn question te démb dama participer ci confrontation entre maître El Hadji Diouf ak Ousmane Sonko lan moo tax bëggoo tontu bëggoo wax ci man li ngay def nii da ngay sonal sa bopp rek mais yàgg nañ daje wiri bi yàgg nañ daje procureur wax na ak yow te nga ne doo ko tontu juge bi wax na la nga wax juge bi sax man mii dégguma ko tellement yaa ngi doon mel ne xaru yar maître Dialy Kane wax na ak yow tontu woo ko maître El Hadji bi wax na ak yow tontu woo ko léegi nga lan nga bëggoon lan nga doon ñëwee en fait lan nga doon ñëwee lan moo la indi woon pour qu'on def confrontation ak maître El Hadji Diouf mënoon nga def point de presse comme ni nga koy defee rek ne